acte contre nature méthode documentaire ma ne acte contre nature acte contre nature maanaam acte contre nature ma ne méthode documentaire subhanallah man kaa bi wax dëgg yàlla vraiment daal c'est acte contre nature ci suba on a arrêté tey ci suba gi tey ci suba on a arrêté plus de maanaam équipe technique complet ak i technicien am ak réalisateur am maanaam yoo xam ne tey ci suba ñu ngi leen arrêté fekk leen ak 136 vidéo yoo xam ne lépp ay lambinaar la maanaam mbojjum kaane paq pokoyambe bi xam ngeen ko barke yow mal xiyam léegi ci ngoon gi nii li gën a futti ci keli xibaar yi maanaam nee nañu Binta mécanicien te li ma gën a métti nag ci coow li mooy kii naa ko noq ay tuuru ay waay Binta mi gàcce gi ma teg Binta teg nga ma gàcce daaneel nga ndaanaan nag barke yow mal xiyam daaneel nga ndaanaan Binta mécanicien Binta organisateur daaneel nga ndaanaan barke yow mal xiyam Binta li ma la défendre ci internet bi Binta lu nañu wax lu nañu wax la ko ma génn gàddu saa kuur ne ku wax ak Binta mécanicien ma dëbb lay kuur jàmbaar la jigéen la mi ngi daan dooleem nekkate est-ce que sax est-ce que Binta mécanicien jigéen la est-ce que ndeela la yor ñu ngi koy laaj lii jot nañu defal la autopsie yow Binta il est temps ñu defal la autopsie ñu xool yow tu es quel genre féminin ou masculin loolu la fa ngi ci maanaam ma xëy tey léegi ci ngoon gi nii léegi tëjoon naa studio ba ni xibaar yi moom dama koy ndar képp pare naa ci subaat yi ñu ne ma Binta mécanicien lan jàppati te Kër Massar maanaam jigéeni góor juróomi astafurlaa juróomi góor juróomi jigéen waaw ba pare nag acte contre nature tamit génn foofu tamit doy na waar de juróomi góor juróomi jigéen ba pare ñu ne acte contre nature maanaam juróomi góor juróomi jigéen acte contre nature nag acte contre nature man daal waaye nag mën naa doon documentaire rek de non mën naa doon documentaire man naa yaakaar léegi état Sénégal National Geographic li ñuy seetaan juróomi góor juróomi jigéen ñuy daqaaran dañu ne waaye mën naa ne acte contre nature moom fu ne lay génne eti mbete documentaire parc ñoko la ko baax ay waay Binta mécanicien mi noq na maa teg gàcca barke yow mal xiyam Binta mii teg nga ma gàcca Binta gàccaal nga ma nag barke yow mal xiyamal la kabar Binta gàccaal nga ma barke borom daarum noo ni sérieusement nag bi ma déggee kaa bi dama ne yàgg na cere juñ fàttee laalo maanaam réew mi fii lañ koy bàyyi maanaam réew mi nii lañ koy bàyyi daal nii lañ koy bàyyi tey ci suba dès le premier sang du poulet laa yeewu seulement guma ñu ne ma yaa une équipe de production de prono bu ñu arrêté fii sama dëkkumaan Sénégal tey ci ngoon léegi ñu ne ma Binta mécanicien lan jàpp ak juróomi góor ak juróomi jigéen maanaam affaire lesbienne man vraiment je ne comprends pas c'est quoi lesbienne acte contre la nature lu ko ci méthode documentaire Kër Massar daal nii ñëw Kër Massar est-ce que nag wax dëgg yàlla nag duñ ko jaay damay laaj Kër Massar est-ce que mënuñu ko ne coppet ci réew mi maanaam jaay Kër Massar dese ay Padoa ay Colobane Kër Massar lépp fa lay xewe maanaam kuy def say acte contre nature Kër Massar nga koy defee waa Kër Massar seen jëmm ci boppam moo acte contre nature Bilal Diatta yërëm naa sa waa dëkk barke yow mal xiyam sa waa dëkk sonn nañ acte contre nature boo dégg ci réew mi Kër Massar la ñu ne tey léegi la ñu jàpp Binta mécanicien man li ma gën a métti mooy non nag jar na taxaw seetlu nag Binta kanamam gi ne xañ ñu xoonu xëdd maanaam ñuul na kukk waay maanaam góor na wala jigéen da ngay laaj quel genre féminin ou masculin loolu tamit la fa ngi ci de ndax dégg naa ci rajo Kanka am ñu ne yorulub ndee la day leer rek dégg naa ville la yor de ville brequin xaw ma dëgg la xaw ma dëgg nag dese na maa leer mais ak nu mën a demee rek acte contre nature ca Kër Massar juróomi góor juróomi jigéen moom Binta mécanicien jàpp nañ ko ca la bokk maanaam ñuy def loo xamante ne état wala loi bu Sénégal maanaam accordé wu ko daal maanaam nous sommes dans quel pays maanaam pays de Sibor Bolo Jean-Claude Van Damme maanaam ban religion la ñuy topp ñun Sénégal dese na maa leer nag est-ce que ñun nay leeral yaa oustaz dafa xaal ma ni est-ce que doo dellu si waat aaye boog ñu mën a xam ñun kan la ñuy topp instant bii
jaxasoo am na de réew mi jaxasoo na de barke yow mal xiyaam jaxasoo na lii neexuma de te li ma gën a métti mooy binte mécanicien laa cay dégg ak li ma fi wax lépp ak li ma fi wax lépp ndekete tout ça pour ça binte mécanicien te ñuulaay binte mécanicien man naka jekk ma ne yaa quelque chose de dans daal maanaam yow safoo góor safoo jigéen défendre naa la waaye ku noq réew nga safoo góor safoo jigéen désormais sama diggante yow jeex na voilà ma ba xamee ni naafiq nga maanaam yow laa xam ni maanaam bi nga fi xëyee un bon jour ni ñu waaye aujourd'hui je fais la mariage ndekete da ngay fen ñu ne dañ laa jàpp ci mbirum lesbienne ay waay xanaa lesbienne désolé j'ai pas les mots Kër Massar est-ce que duñ ko jaay wala ñu dëppal ko maanaam subaak léegi ñaari xew-xew yoo xam ne ay ñaawteef la Kër Massar la xewee bii benn équipe de production la boo xam ne très macha allah ndëpp lambinaar la ñuy produire ñoom téléfilm lambinaar ngoon gi léegi ñu binte mécanicien jàpp nañ ko moog juróomi jigéen ak juróomi góor mais nag man acte contre nature ji ci génn ci juróomi góor juróomi jigéen waaye nag nee dañuy maanaam jaxasoo na daal maanaam acte contre nature maanaam jigéen ak jigéen di sëy góor ak góor di sëy xanaa ay série lañ koy def ñoom xanaa lan lu ñuy def loolu yow loo xanaa ay série la am daa neexa ci ne damay laaj juróomi góor juróomi jigéen wala daqaara dafa saf sàpp góor jigéen ak jigéen man Kër Massar war naa fa wut appartement rëbb bu ñuy def ñaawtee fii de Kër Massar du ngeen ma fa yóbbu mission une semaine rek ma rek la Kër Massar ñëwaat naa rek coono bàyyi Bilal Jaat naa rek coono sa dëkk yëngu na nag dëkk moo dëgg yàlla bu fekk ñoom daal ndee la ñoom daal business ndee la Kër Massar business ndee la awra vilebrequin aucune business lu dul ndee la awra Kër Massar kaa ndee la awla moor la science élevée jërëjëf merci beaucoup vraiment daal nag la science élevée am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe muy am ay garabi tubaab moo tax mu yokk néew kàttan ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day boo noppee sa bopp bi day metti sa nopp yi di riir xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkati fas gi jox ñu ko fas gi nag dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la nga ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh